abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom benn ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. ñaar fukki fan ak juróom benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma. allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne wax ju yiw ak njéggal moo gën sarax boo xam ne lor da caa topp. yàlla ku woomal la, ku lewet la. suratul baqara aaya 253. qawlun ma'ruufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uhaa adhaa wallaahu ganiyyun haliim. sadaqallaahul aziim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen wuyu ji aji woote te bu leen delloo addiya te bu leen dóor jullit ñi. xadis bi ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajibu daa'iya wala taruddu lhadiya wala tadribu lmuslimin. rawahu ahmad. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili. timis 19h27, juróom ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h38, juróom ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h23, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.